asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi tey ñu ngi ñëw beneen yoon di leen nuyu di leen ziar di leen indil tey mbir mu am solo lool bi jëm ci wàllu jaaro bi nag ni ñu koy jëfandikoo mooy xaatim bi ngeen gis nii lii nii ngeen gis ni nga ko gisee nii moom ngeen di bind mais nag balaa ngeen koy bind li ñuy wax basmala mooy bisimilahi rahmaani rahim moom ngeen war a wérde bët bu set lu tolloo diiru juróom-ñaari fan waaye da nga koy wérde ba bés bu set 1027 fois 1027 fois nga koy wérde boo ko wérdee 1027 fois ba pare nag su ko defee ci 7e jour bi si ngay rëddee xaatim bii ba pare da ko ci jaaro bi waaw nekk na mbir mu am solo lool bu la neexee itam jaaro bi boo lemee kayit bi nii doo ko ci jaaro bi mën nga see boolee xobu laurier ak karawu gëlëm ndax baax na ci lool day xëcc wërsëg bu ko defee béyti xaal boobu ngeen di gis mooy lii ngeen di gis nii ci digg bi nii fii ngeen di bind seen tur ak seen turu yaay waaw kon nag xaar ñu génnee jaaro yi pour ngeen mën a gis xaatim bu baax xaatim baa ngi nii basmala la bisimilahi rahmaani rahim ñu dugal ci loolu noonu ngeen gis ci biir kon nag mi ngi noonu ñu ngi leen di ñaan ngeen partager vidéo yi bàyyi seen question ci commentaire yi dinañ ci dellu ci incha allah question bi ngeen am rek posé leen ñu ko secret bi ngeen bëgg ñu dugal ko rek itam ngeen def seen commentaire incha allah rabbi dinañ ci ñëw képp ku ko jëfandikoo yal na ko yàlla barkeel incha allah jërë ngeen jëf ñu ngi ñaa ngeen abonné partager vidéo yi te ngeen aimé ko bu ngeen ko aimé nag moo ñuy wan ne li ñuy def neex na leen waaw jërë ngeen jëf ñu ngi yemagum fii ba beneen yoon incha allah.